xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G kii di Pape Djibril Fall day wax personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee les serviteurs yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci jàppante yu tar yi nga xam ne moom moo amoon démb ci diggante takk der yu daal di nekk ci réewu Sénégal ak étudiants yu daal di nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Pape Djibril Fall ne tekkaaral bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko daal di wane jëmale ko ci crise bu garaaw bi daal di am ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ne li ni mel du lenn lu aveu échec bu gouvernement bu bees bi la. ne ñàkk communication bu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko daal di amal jëmale ko si li ni mel ne day daal di wane que ne ñooñee bépp tolof-tolof bu sénégalais daal di am ne amuñ ci benn solution. ne lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko tabb nañ leen daal leen di teg ci bopp réew mi waaye ne ñooñee dañuy woon askan wi que ne démissionné nañ bu yàgg jëmale ko ci rôle yi nga xam ne moom lañ leen daal di dénk ci réewu Sénégal nee nag moo ngi jàppal tànk ba fu dooleem yem kullu étudiants yi nga xam ne actuellement ñoo ngi leen di xañ seen bourse yi nga xam ne du luxe waaye akup nécessité la ba noppi di leen di xiifal ci seen propre réew di jël ay décision di tëj ay restaurant te ne li ni mel neexul ba neex waaye da koo daal di métti ba fu dooleem yem. waaye tamit kii di Pape Djibril Fall daal di wéyal ne gis na taxawaay yenn ci médias yi nga xam ne actuellement duñ nangoo daal di wane benn gaaf boo xam ne tandem Ousmane Sonko Diomaye ñoo ngi koy amal ci réewu Sénégal. ne am na maison de presse yoo xam ne nanguwuñu sax daal di couvrir li nga xam ne moom moo doon am démb ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.